Je suis M. Mohamed Sow, coordonnateur général international du village des Nations, qui est partenaire officiel de la mairie de Thiaroye Gare dans le cadre de la commémoration du 81e édition de Thiaroye 44. Oui, en effet, depuis que Thiaroye 44 existe, ils ont mené des activités de commémoration classiques. Et nous, on a voulu apporter une rupture, puisqu'on est en phase de rupture au Sénégal, on a voulu apporter une rupture avec une dimension sociale. C'est comme ça qu'on a pris langue avec la mairie et on a initié avec eux des séances de consultation gratuites qui vont commencer aujourd'hui, demain et mardi dans les deux postes de santé de Thiaroye Gare. Bon, l'objectif fixé, c'est de pouvoir toucher toutes les couches vulnérables de Thiaroye Gare qui ne peuvent pas accéder à des soins spécialisés. Donc on va faire des consultations ici qui vont axer sur des dépistages de diabète, de cancer du col de l'utérus, des seins, des consultations sur la gynécologie, sur l'odontologie, donc tout ce qui est chirurgie dentaire, ophtalmologie, des consultations en médecine générale. Donc voilà ce qu'on va faire aujourd'hui, demain et mardi. On salue parce que l'histoire qu'on nous a racontée, c'est de l'histoire fabriquée. Donc aujourd'hui, il est question de rétablir la vraie histoire. Et donc on ne peut que saluer cette initiative présidentielle qui rejoint un peu déjà ce travail qui a été fait par le doyen depuis des années et par tant d'autres personnes pour que la vérité soit faite et que la justice soit rendue à nos aînés et nos parents. Je pense que la volonté politique est là. Thiaroye 44, on a tendance à penser que c'est Sénégal seulement, mais c'est tous les pays africains qui ont participé à libérer la France. Et donc, ce travail mémoriel est en train d'être fait et je suis persuadé qu'avec la dynamique qui est en place, ça va se concrétiser. Ce n'est pas suffisant, mais c'est un début à quelque chose. C'est un début à quelque chose. Le mémorial va déjà toucher du doigt, afficher au vu de tous la réalité. Okay? Mais le travail de fond va continuer. Il faut qu'on aboutisse à un pardon officiel de la France. C'est ce que notre président exige, c'est ce que tous les autres présidents des pays membres des tirailleurs exigent, un pardon officiel de la France. Waaw dañuy commencer di nuyu ñëpp Mbaye Sène le maire de la commune de Thiaroye Gare donc di commencer di gërëm sant sunu partenaires yi nga xam ne ñooy village des nations tamit seen ginnaaw am na ay partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo leen accompagner ñu mel ni le corpus médical ak One Health vraiment. bañ ñëwee première rencontre ñu toog waxtaan ñoom ñu wax ñu si par rapport ak commémoration bi nga xam ni c'est un aspect culturel ñoom dañ see bëgg a dugal seen loxo si aspect médical ñun dañ ko jël nangul leen ko parce que xam nañ ñu li nga xam ni population yi bi nga xam ne dañoo nekk si banlieue bi dañ ko soxla donc boo xoolee li mel ni poste de santé bi tey seen doole demeewul nen jigéen ñi mënuñu am possibilité gis gynécologue mënuñu am possibilité gis yenn yi donc ñoom tey bu ñu ñëwee indi médecins yi indi vraiment tout ce qui est dispositif pour accompagner lu toll si ñett fan commune Thiaroye Gare loolu dañ si am mbégte am si kontaan di leen gërëm di leen sant nag si turu Thiaroye Gare bi yëpp donc gis ngeen ni population bi répondre nañ massivement parce que xam nañ ni c'est une demande bu nga xam ni population bi ñoo ko laaj. dafa am solo parce que xam nga ni ñu carte sanitaire bi nuñ ko tëddalee tey ñun au niveau des communes poste de santé yi rek moo nekk suñu responsabilité yi te boo xoolee poste de santé yi population bi li ñuy soxla lu bari. duñ ko fa mën a jotee il faut ñu dem ci centre de santé wala ñu dem ci hôpital donc loo xam ni soxla nañ ko nag te mënuñu ko jotee lu mel ni gynécologue benn boobu rek laay tiire di nga gis jigéen boo xam ni toog na ci Thiaroye wala nekk ci këram lu dool juróomi at mënul gis gynécologue parce que ticket bi ñu koy demandé muy 15 000 francs wala 20 000 francs amu ko donc tey bu ñu ñëwee déplacé wu indi ko au niveau de Thiaroye mu nekk benn prise en charge de proximité donc loolu day wan ni vraiment tey association bi dafa xool def demande parce que ñëwuñu rek def ko xam nañ lan la population bi soxla ñu ñëw accompagner ñu si donc loolu vraiment li ñuy gërëm la lu ñuy sant la. Mbaye Sène maire de la commune de Thiaroye Gare. Donc permettez-moi d'emblée de remercier nos partenaires donc la village des nations donc qui s'est incorporé avec d'autres structures donc pour pouvoir véritablement accompagner les populations dans le cadre de la 81e commémoration des tirailleurs sénégalais au niveau du camp de Thiaroye. Donc c'est une initiative majeure qui vient véritablement accompagner les populations dans le cadre de la santé, qui fait partie des missions qui sont dédiées aux collectivités territoriales. Donc lorsque nous avons reçu l'association, nous les avons reçus à bras ouverts. Lorsqu'ils ont présenté l'opportunité aussi, nous avons saisi cette opportunité. Donc tout en sachant quand même, c'est une demande très forte des populations. Nous habitons dans la banlieue. Donc
nous savons pertinemment que la prise en charge médicale est un peu coûteuse au niveau de la banlieue. Donc c'est pour ces raisons véritablement nous remercions la Village des Nations et ses partenaires de bien vouloir venir assister et accompagner la commune de Thiaroye-Gare dans le cadre de cette campagne 72 heures de consultation gratuite au niveau de la commune de Thiaroye-Gare. Alors, je me nomme Mamadou Dien, je suis le président de la promotion One Health, promotion sortante One Health de l'université Saint-Christopher de Dakar. C'est une idée qu'on a accueillie avec grand plaisir parce que les populations en ont besoin. Donc nous n'avons pas hésité, en partenariat avec l'autre association, le Corpus Médical, à venir gérer cette partie médicale, cette couverture médicale de ces journées organisées. Alors, un rapport détaillé va suivre, mais par rapport à la tendance, c'est plus les pathologies chroniques, telles que le diabète, l'hypertension artérielle. On a aussi beaucoup de cas de grippe. On a beaucoup de cas de grippe et des douleurs lombaires dues au métier de tous les jours. Donc, c'est les pathologies les plus fréquentes. Mais à l'issue de cette journée, il y aura un rapport détaillé avec les différentes pathologies, les problèmes rencontrés, qui va d'ailleurs permettre aux autorités de pouvoir savoir là où il faut vraiment mettre les moyens, là où il faut appuyer. Puis tout à l'heure, nous sommes en partenariat avec les autorités. Donc ça ne sert pas à grand chose de venir soigner un maux de tête et repartir. Donc l'idée, c'est d'enregistrer les patients, de faire un traitement symptomatique en premier lieu et après de prendre derrière les coordonnées du patient. Donc, puisque nous sommes une équipe de médecins répartis dans différents hôpitaux, nous allons pouvoir à notre niveau voir comment faire le suivi, comment dispatcher ces patients dans ces différents services. Alors, moi, c'est Mamadou Dien. Je suis le président de la promotion One Health de l'université Saint-Christopher de Dakar. Alors, déjà, c'est une bonne initiative. Lu rafetlu la parce que jot nañ gis sax ay patients yoo xamante ne def nañ ay années yoo xam ne demuñu ci médecin. Donc tey le fait que ñu am opportunité ñëw gis ay médecins gis ay spécialistes yi nga xamante ne xawoon na leen jafe donc lu ñuy rafetlu la lu population bi soxla la donc loolu moo tax bi ñu sollicité ñun waa One Health en partenariat ak l'association Le Corpus Médical. C'est avec un grand plaisir qu'on a accueilli cette idée. Pour démb, on a eu plus de 200 patients. Donc tey aussi on est sur la même lancée mën na ko ëpp mais on est quand même sur la même lancée. Et après campagne bi si la ñuy am les chiffres exacts, les chiffres officiels ak différentes pathologies yi ñu gën a gis ñu gën a ràññee donc dinañu sax permettre ñu mën a am un rapport détaillé bu permettre autorités yi plus tard ñu xam fan lañ war a def seen doole fan lañ war a gën a concentrer seen moyens yi. Prise en charge bi mooy partie bi gën a importante ci campagne bi ndax la fekk nga ñëw fekk bopp bi metti demaat daanaka mën nañ ne amul njëriñ donc quand suñ jotee patient li ñu njëkk a def mooy traiter d'abord li ñu njëkk a gis ci moom léegi su jëree suivi procédure bi ñuy topp dañuy bind benn lettre de référence boobu mooy wan patient bi tel service la war a dem su bindee lettre de référence boobu tamit ci ginnaaw dañuy noter numéro patient yi ak contact yi donc plus tard comme que ñooy en partenariat avec les autorités moo ñuy permettre ñu xool après plus haut nan lañ mën a gérer suivi bi d'autant plus que ñun ay équipe médecin lañ tas nañ ci yenn hôpitaux yi donc à notre niveau aussi ça va nous permettre ak suñu relation yi suñu différents services yi ñu xam nan lañ mën a jëlee en charge patient yooyu noonu. Mayram Camara laa tudd. waaw tey dama doon seet suma yaram bi dama feebar fan yëpp mënuma génn kër gi ndeke tànk yu métti tànk bi mooy métti bool ak soj bi ak yëpp. fii tamit dispensaire bi hôpital bi baax na am nañu yërmande am nañu kii daal itte am nañu yërmande am nañu itte ku ñu gis daal ñu gàttandu la faj la defaral la jox la sa ordonnance nga daal di dem. ñi amul bis bi tamit maa ngi leen ñaanal ñu am ko yal na ko yàlla defal ñu am ko ñun ñëpp ñu am jàmm ak salaam. man Khoudia Mbengue sant yàlla julli si yonente bi loolu moom lu baax la parce que jamono bi léegi kenn wérut dëkk bi métti na kenn wéruñu suñu doom yi kenn wérut kon nag bu ñu ñëwee fi duñu defal dépistage bi ak duñu kii dañuy am contentement may ñu garab ñu sant yàlla ko am contentement daal
ndax tey jii da ngay bëgg a faju yoroo loo fajoo dëkk bi métti na da ngay feebar sa doom feebar doo am loo fajoo kon nag tey bu ñu ñëwee du ñu defal yi ñun dañuy santaat yàlla bu baax kontaan am si contentement bu baax di ñaan affaire bi gën di yokku ñaan yàlla may ñu wér ak wérle si barke yonent bi ñoo ngi koy ñaan daal loolu kontaan nañ bu baax ci leen argan tamit ñoo ngi leen di sant di leen gërëm parce que lii tamit yombul kon nag suñu gisee ku ñu koy defal si gratuit lu ñu war jàppoon nañ ko waroon a bàyyi ñëw taxawu bis bi ñu defal ñu suñuy faj may ñu suñuy garab kontaan nañ daal. yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di sant ñi taxawal bés bi taxaw incha allah macha allah ñi ngi remercier bu baax a baax di leen ñaanal tamit ndax seen liggéey rafet na ndax Sénégal soxla nañ faj bu baax famille soxla nañ faj ndax wér jafe na trop te bu nit ñi wérul rek dëkk bi du mën a dox ndax ñi war a doxal dëkk bi bu ñu feebaree kon dëkk bi dina taxaw te yaakaar naa ne soxla wuñ loolu actuellement Sénégal liggéey lañ soxla te il faut nga bala ngaa liggéey nag il faut nga wér kon ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax a baax di leen remercier di ñaan yàlla ñu continuer seen liggéey ndax li geste bu rafet la population bi soxla nañ ko surtout jigéen ñi wéruñu xale yi wéruñu te réew bu jigéen ñi wérul xale yi wéruñu yaakaar naa ne réew boobu pour mu dox dina jafe trop kon boog loolu daal lañu amati ci wax kontaan nañ ci yéen trop. salaamaaleykum wa rahmatulah man maa ngi tudd Dieynaba Saw doon bàjjanu goxu am Thiaroye Gare poste santé Thiaroye Gare bu Amdalaay 1. xanaa di ko rafetlu bu baax rek macha allah te xam ne askan wi buñ leen defalee ñun bàjjan yi lañ ko defal parce que ñun ñooy intermédiaire diggante agent de santé yi ak population bi lépp loo xam ne rek am na yenn tolof yi population yi am ñun ñoo ci jiitu technicien de santé yi ñu koy rafetlu daal ndax ñun lañ ko defal parce que suñu askan wi lañ ko defal parce que ñun nekkuñu fi lu dul di liggéeyal askan wi rek moo ñu ñor daal. asalaamaaleykum maa ngi nekk acteur communautaire maa ngi tudd Anta Ndiaye waaw Anta Ndiaye bokk ci poste de santé bi waaw journée bi moom wax dëgg yàlla ñun kontaan nañ ci trop daal am nañ ci contentement te bu ñu sañoon lii di faral di gën di bari askanu Thiaroye ñëpp génn nañ te journée bi li ñu opportunité yi ñu kiwal moo bari waaw maanaam dañuy xool di saytu jigéen ñi ku ne xam na ne cancer du col dafa sonal jigéen ñi trop jigéen ñi duñ ko déggee rek seen fit dem loolu ñi ngi ko fi doon saytu ñi ngi fi doon saytu diabète aussi sonal na askan bi tension naka noonu di saytu tamit pédiatre tam ñi ngi fi pour saytu xale yi loolu yëpp daal en tout cas daal macha allah daal journée buy daal kontaan nañ ci trop bu ñu sañoon lii di faral di gën a bari. man maa ngi tudd Seydou Gange maa nekk njiitu poste santé Thiaroye Gare alhamdulilah ñu ngi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaye nag di sant di gërëm aussi monsieur le maire nga xam ne avec sa mairie lëkkaloog waa village des nations ngir jagleel askanu Thiaroye Gare ay consultation yoo nga xam ne doo fay dara loolu nag ñun waa Kër Docteur dañ ci bëgg lool dañ ci kontaan lool ndax xam nañ ne bay mi yaatu na lool moo tax suñu gisee ñu nga xam ne dañuy ñëw ngir jàppale ñu si rek dañuy gën a di sant di leen di jaajëfal te di ñaan yàlla aussi lu ñu mel mu di am à chaque fois ndax askan bi soxla nañ ko. waaw fii nag comme nu nga ko waxee fànn yi bëri na lu yàlla mel na cardio lu mel na dermato waaye consultation générale bi lu dem mel na dépistage cancer du col de l'utérus dépistage astéate dépistage diabète ak yeneen waaye nag suñu xoolee fii si ñaari bés yi démb ak tey mag ñi lañ fi gën a faral di gis te ku wax mag wax ay jàngoro yu nga xam yu jëm ci wàllu tension yu jëm ci wàllu diabète daanaka yàlla def na ni ñoom ñoo fi ëpp waaw am na yeneen xeet nag mais bëriwul trop fii daal lu gën a bëri si ñu nga xam ne saytu si neen seen mbir moo ñu nga xam ne dèjà ñoo ngi doon sooxaale lu mel ne tension wala ñoo ngi doon sooxaale lu mel ne diabète démb bu ñu xaymaa démb bu ñu paree ci ngoon bi daanaka def nañ ñeenti téeméer ak fukk ak juróom lañ consulté démb waaw si ñeenti téeméer fukk ak juróom yi mun nañ ne xaaj bi yëpp ñu nga xam ne ñu jëm ci wàllu tension la ak ci wàllu diabète conseil nag bu mu mun a yóbbante askan wi mooy d'abord ñu sàmm ci ñu
lekkin ndax tamit moom moo nekk bunt bi nga xam ne bu gën a yaatu waaw comme nuñ koy wax olof Njaay nee na fagar moo gën faju donc suñ sàmmee lu ñuy lekk rek amaana lu bëri dinañ ko mën a saafara si jàngoro yi conseil bu may dolli beneen mooy ni ko su xase ba am xam jàngoroom dafa am taxawaay bu mu war a taxaw taxawaay bi nag kër docteur la ak moom ñu bëri nag dañu jàpp ne xëy na soo ñëwee hôpital rek jeex na déedéet dañ lay gunge waa hôpital lu ñu mën mooy gunge la te ku lay gunge nag du la jiitu doo ko jiitu da ngeen àndandoo moo tax complicité la war a doon ñaar ñëpp ku nekk war na mën a déglu moromam su ñuy dégluwante amaana dinañ daj solution bu nga xam ne mooy tax ñu mën a gunge ku nga xam ne ki dafa amee jàngoro ba keroog nga xam ne yàlla di def lu gën mais du ko sonal du doon loo xam ne suba mën na ne jàpp lii moo indi lu ñu mel. Ok. Je me nomme Seydou Gangué, je suis l'infirmier chef de poste de Thiaroye Gare. Bon, permettez-moi d'abord de rendre grâce à Dieu, le prophète saluer, prier sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam et remercier mes deux parents. Et par rapport à ce remerciement, je l'élargis jusqu'au maire qui est l'initiateur avec le village de Nation de ces belles journées de consultation gratuite. Je rappelle tout simplement qu'il y a beaucoup de prestations qui ont été offertes à la population gratuitement. Je peux en citer les consultations générales, je peux en citer la cardiologie, le dépistage du col de cancer de l'utérus, le dépistage de l'ASTEA et du diabète, et entre autres. Bon, par rapport à cette belle initiative, nous ne pouvons que nous réjouir parce que dans le domaine de santé, on est maintenant dans le concept One Health. Ça veut dire que tout le monde doit y contribuer, y compris les partenaires, les associations. Donc si nous avons une quelconque association des ressortissants de Thiaroye Gare basés ailleurs qui se soucient de la santé de leur population, nous ne pouvons que nous réjouir et nous ne pouvons que prier pour eux pour qu'ils puissent perpétuer ces genres d'action. Hier, la journée d'hier, lorsqu'on a fait quand même le rapport, la synthèse de la journée, on était à 215 consultations. Et sur les 215, il y avait la majorité de la troisième âge. Et qui dit troisième âge dira certaines pathologies telles que l'ASTEA, diabète. Donc je peux dire presque la moitié vraiment est consacrée dans le suivi de ces cas d'ASTEA et diabète. Bon, le premier conseil, c'est de revoir notre alimentation, car on peut dire que c'est le facteur le plus important. Si vraiment on arrive à équilibrer notre alimentation, avec une bonne alimentation, on peut quand même prévenir certaines pathologies. L'autre conseil, c'est une fois qu'on est dépisté ASTEA ou diabète, le suivi doit se faire correctement. Et le suivi, ce n'est pas uniquement le patient, c'est aussi bien le patient et le traitant. Ils doivent aller ensemble en complicité. Le patient doit écouter les conseils du traitant, mais le traitant aussi doit avoir l'oreille écoute pour savoir, pour amener le patient à réduire ses problèmes par rapport à son comportement, par rapport à l'observance de son traitement et par rapport à certains conseils hypnotiques que le traitant va lui prodiguer. Mohamed Sow, coordonnateur international de l'association Village des Nations. En fait, on a constaté que depuis une vingtaine d'années, date à laquelle ils ont commencé les commémorations, c'était des discours, des collations, des démonstrations de certaines choses. Et on a voulu quand même apporter un changement avec un accent social. Et c'est pourquoi on a discuté avec la mairie. On a pris contact avec la mairie de Thiaroye Gare. Et on s'est convenu d'organiser des journées de consultation gratuites sur différentes spécialités, notamment médecine générale, pédiatrie, gynécologie, dépistage du col du cancer du sein, du col de l'utérus, du diabète, odontologie, ophtalmologie. Donc depuis hier, on a commencé au poste de santé de Thiaroye. Aujourd'hui, on est là-bas et ici au niveau de La Rochette et on continue jusqu'à mardi. Ces consultations gratuites avec consultation, traitement et médicaments gratuits. Même le nom Village des Nations prend sa force au niveau de la commémoration. Parce que tout le monde pense que Thiaroye 44, c'est juste le Sénégal. En fait, c'est 18 nations. C'est 18 nations qui ont composé Thiaroye 44. Et nous, on a voulu quand même faire ce travail de mémoire
pour que les gens n'oublient pas que c'est d'autres pays africains aussi qui ont fait partie et que à travers nos actions là, les générations que nous sommes, nos enfants, les générations futures, gardent en mémoire et se rappellent de ce qui s'est passé. Voilà, donc ce partenariat, nous l'avons voulu et on espère que ça va être institutionnalisé. Peut-être que chaque année ou 2 fois par année, on pourra effectivement mener des actions, que ce soit ici à Thiaroye ou dans d'autres pays concernés par l'histoire de Thiaroye 44. Waaw, dañoo gis ne ni commémoration Thiaroye 44 day nekk commémoration officielle. Voilà, ay nit ay président wala ay officiel dañuy daje waxtaan ci affaire bi fàttaliku tuuti après ñuy dem. ñu gis ne ni moom la ñuy répéter chaque année depuis daaw ñëwoon nañ bokkoon nañ ci affaire bi ñu commencé di ko xalaat ba maire bi ànd ak ñun indi coppite tuuti ci mbir mi ba ñu d'accord ci kàddu maanaam ñi mun a indi consultation gratuite waaye gis nañ ne loolu dina faciliter dina dimbali commune bi ak askanu commune bi ci wàllum faj parce que feebar moom am na fépp waaye ñu koy faj ñu koy détecter ak ñu koy faj moo manqué muy fii muy feneen donc ñuy fexe ba indi une quarantaine de médecins ci spécialité bu nekk ñu mun a pendant 3 jours def ay consultations gratuites fii ci ñaari poste de santé bu commune de Thiaroye di consulter di faj di joxe garab gratuitement pendant 3 jours yi yaakaar nañ ne loolu dina mun a contribuer ci développement gox bi te dina gën a fësal Thiaroye 44. waaw partenariat bi ñun ñoo ko proposé mairie bi ànd ci donc partenariat dynamique la ñoom buñ ñu soxlaa ci intervention ci yenn domaines yi ci biir partenariat bi tënk nañ ko donc buñ ñu oowee ñun dinañ leen jàppale ci xalaat ci suñ loxo ci suñu relation ñu mun leen jàppale bu baax am na loo xamante ne ñun tamit mun nañ ko xalaat teg leen ko bu ñu xoolee ni loolu ànd na dëpp na ak seen i gis-gis ak seen i bëgg-bëgg donc ñu valider ko ñu nekk ci maanaam ñun pare nañ pour nekk ak ñoom ba faw waaw maanaam bis bi du nekk juste par rapport ak commémoration Thiaroye 44 lu xamante ne dañ ko war a institutionnaliser mu nekk peut-être tous les 3 mois tous les 4 mois ñu mën a def ay actions ci gox-goxaan yi du yem fii rek mun nañ ko gën a yaatal mun nañ ko gën a yaatal ci yeneen poste de santé yi ci Sénégal mun nañ ko gën a yaatal ci yeneen réew yoo xamante ne concerné nañ par programme bi daal waaw. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar maa ngi leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di ziar waa Thiaroye yëpp axlu Thiaroye bi yëpp maa ngi leen di ziar maa ne madame Ñing laa tudd. ñu ngi sant yàlla wax dëgg yàlla di leen wax tamit li ngeen def wax dëgg yàlla lu am solo la lu baax la tamit ndax nit ku nekk war ngaa xool sa santé xool sa wérgu yaram ndax tey jii boo demoon feneen da ngay faju mais da ngay fay lu bëree bëri wax dëgg yàlla kon boo ko amee gratuit moom da nga koy sante yàlla bu baax a baax amaana la nga cay doole du bëri. kon loolu doy na sant yàlla di wax sama mbokku jigéen yëpp ak mbokku góor yëpp ñëpp nañ ñëw ñu xool suñu yaram xool suñu santé wax dëgg yàlla mag ndax wérgu yaram mooy lépp mag xale góor ak jigéen bàyyiwuñ kenn waaw. paj mi dafa war a yomb ndax fi instant yi dëkk bi nit ñi bañu ñoo faju des fois da ngay gis ku feebar ba sonn nekk këram du bañ a faju de dafa yorul lu muy dem di faju jee dafa yorul. xaalis lañu yorul bu ñu yoroon dañuy dem di faju ji mais des fois dëkk bi da lay toll foo xamante ne yow looy lekk ngay gën a tal ni looy fajoo mais kenn bañul faju ku sañoon boo jagadee rek di nga dem faju ji te kenn ñaanu yàlla di feebar wér la ñuy ñaan yàlla may ko mboole mu julit wax dëgg yàlla ñu ñaan ay état bi mu wàññul ñu lépp met na si jaboot yi daal waaw loolu daal la ñuy ñaan su wàllum faj bi moom luñ ci gën a jublu rek mu gën a baax moom incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Bintu Dieng ñu gën ma xam ci madame Sow waa di kontaan ci
lii ñëw bi ma fi ñëw macha allah ñëw seet sa yaram rek lépp la macha allah di kontaan di ñaax sama mbokku jigéen ñi di ñaax population bi yëpp vraiment ku yëg lii rek nga bañ ko raté parce que occasion la te dootul gaaw amaat macha allah ñëw xool sa yaram te doo fay dara vraiment lu yomb la kon nag ku ko dégg rek waroo tànkam bu di jaajëfal nag ñi ko organiser ñëpp macha allah parce que lii moom yiw la jaamu yàlla bu rëy la waaw parce que tamit faj nit laajoo ko dara vraiment lu rëy la macha allah di kontaan trop nag. waa nguur gi dama leen di gën a ñaax rek ñu gën a jàppale population bi parce que réew mi metti na te gars yi dañuy feebar di bëgg di faju mais duñ am luñ fajoo ñi ko organiser tamit dañ leen di ñaanal yàlla ñu mën buñ ko mënee ren ñu mën lu raw déwén waaw chaque année ñu gën a mën lu ko raw vraiment parce que lii jaamu yàlla la. Alors, je me nomme Mamadou Dien, je suis président de la promotion One Health de l'Université Saint-Christopher de Dakar. Alors, nous avons fait 3 jours de consultation médicale en partenariat avec l'association Le Corpus Médical, l'association Village des Nations, ainsi que les autorités locales. Et durant ces 3 jours, nous avons eu à consulter près de 600 patients. Donc, près de 600 patients qu'on a consultés. Tous ces patients ont été enregistrés avec coordonnées, numéro de téléphone, adresse. Et donc, nous allons à notre niveau, grâce à l'aide des autorités, bien sûr, voir comment faire un bon suivi, comment les suivre sur le long terme. Donc, il y a beaucoup de pathologies qui ont été recensées. Et ce qui est le plus marquant, ce sont les pathologies chroniques, telles que le diabète, l'hypertension artérielle. Donc, il y a également d'autres pathologies qu'on a rencontrées, comme des suspicions d'ulcères gastriques. Donc, ces patients-là également, on a fait un traitement symptomatique et référé dans le service où il faut. Et en ce qui concerne donc les pathologies chroniques comme le diabète et l'hypertension artérielle, donc nous avons eu des cas qui ont eu à arrêter le traitement par faute de moyens. Donc nous sommes dans un contexte également de précarité et ça joue énormément sur l'efficacité thérapeutique. Donc nous aurons après un rapport détaillé avec les différents chiffres, mais ce qui peut sortir là pour le moment, ce qui est vraiment évident, c'est qu'il faut améliorer l'accès à ces médicaments-là pour ces patients, que ce soit les antihypertenseurs, que ce soit les antidiabétiques oraux, ainsi que d'autres médicaments comme l'insuline. Donc ce sont des patients qui viennent parfois dans un état d'urgence, avec des diabètes décompensés. Et la principale cause, en tout cas l'une des principales causes, c'est cette rupture thérapeutique-là. On est très satisfait parce que la population a répondu en masse. Et l'objectif qu'on a fait dans nos TDR initiaux a été atteint, a été même dépassé parce que nous nous sommes fixés un objectif de 500 patients et là nous sommes à près de 600 patients avec ce qu'on a fait aujourd'hui. Donc nous sommes vraiment satisfaits de ces journées en espérant que les populations également le sont. Si ñetti fan yi ñoo yoroon wàllum consultation yi ñun promotion One Health Université Saint-Christopher ñu ànd si ak association Le Corpus Médical, association Village des Nations ak li nga xamante ne mooy mairie bi si ñetti jours yi jot nañ si consulter lu mat 600 patients donc après journée yi dinañ am benn rapport complet boo xamante ne dina won exactement yan feebar lañ gën a am waaye ginnaaw rapport bi feebar yi gën a ràññee ñoo di li ñu naan diabète ak hypertension artérielle te bokk na li si gën a waral li ko gën a waral li ñu naan rupture thérapeutique maanaam patients yi nga xamante ne ñooy naan garab boo xamante ne dañ ko war a naan seen ngir dund waaye toll nañ fa xamante ne mënatuñu jënd garab yooyu donc recommandation yi ñuy joxe déjà avant même rapport bi di génn moo di ñu yombalal accès patients yooyu noonu si garab yooyu noonu ndax bokk na si li yëngal seen diabète bokk na li joxe complication si seen tension yi. rupture thérapeutique maanaam garab yooyu ñooy si kër fajukaay ñooy si pharmacie yi mais ñi patients yi dañoo toll foo xamante ne amuñu moyen pour jënd ko donc loolu mooy gën a poser problème par rapport ak traitement bi loolu mooy tax ba traitement yi ñuy def du marché. alors ñun ñoo constitué équipe médicale bi maintenant si journée yi dañ see ànd ak autorités yi mairie bi ak yeneen association donc ñun li ñu kii après prochaine étape bi mooy suivi bi te moo di étape bi gën a am solo sax si consultation yi ñu def nii donc recensé nañ patients yëpp numéro téléphone adresse léegi nag lépp lu ñu si mën
ak autorités yi dinañ xool nan lañ ko mën a nan lañ si mën a àndee ak ñoom nan lañ mën a suivre pour am traitement bi ko war. am na yeneen pathologie yu fës yu si mel ni ay suspicion d'ulcère moo li ñuy woowee estomac loolu bëri na torop si population bi bëri na si consultation yu ngi gis en tout cas yenn infection aussi infection der mi ay infection biir yu ngi gis si yenn xale yi ak yenn métitu comme ay métitu ndigg te loolu ça se comprend ndax fii chaque jour fajar si ñooy gis suñu yaay yore seen paanu légumes wala seen paanu jën di dem di jaay donc suñ demee ba yenn âge yi bokk na si facteurs yi koy favoriser donc comme ni nga ko waxee sànq rek yooyu yëpp recensé nañ leen def nañ certes traitement symptomatique mais li si ëpp solo mooy suivi bi après donc loolu tamit ñu si woo autorités yi bu baax muy autorités locales yi muy autorités yi nekk si kaw. jot nañ consulter lu mat 600 patients rapport bi moo ñuy jox après ñaata patients la exactement mais xam nañ daal jot nañ consulter lu mat 600 patients dépassé nañ tamit objectif bi ñu fixé woon ndax objectif 500 patients lañ donc dépassé nañ ko déjà de 100 patients.